jàpp naa defaluñ Sëñ Tuubaa lu ko gënal lii ci dëkkam bi waaw ko xam cër bi soxna si am ci moom ay turandoom it bu fi newoon dana leen bàyyi xel loolu ngir soxna si kon nag bi ngeen taxawalee lii na ngeen xam ne ànd ngeen ko Seex Muhammadul Muntaxaa yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen ngeen abonné bés leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البئس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر رقد شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا قدر صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سوا بلا كدر rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin amin bokki jullit yi bokki taalibe yi na ngi leen di nuyu bu baax nuyoo bi ñu ci jiital xalifatul am li taifatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Basir di ko ñaanal yàlla defal ko tawfiix ak jàmm ju yaatu ci beral ak cant akum nuyoo kilifa gi nga xam ne moo nekk sunu wet di sëriñ Abdou Samad Mbàkke ibnu sëriñ Chouaïbou di ko sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon def sànq muy tegu xeeru daare maam jaara ji nga xam ne wax dëgg yàlla buñ demee ba jàpp bisub tey di ko wala mu jàppal ñu bisub tey ñu koy teg lépp ci moom la ndax bërëb bii ñu nekk moom ci jëmmam moo ñu ko jox defal ñu ko addiyee soxna jaara ci loo xam ne wax dëgg yàlla dañ ko wax ci sensé rek mu def ko loolu ak pas-pas lay wane kon mënul ñàkk ñu sant ko sant yoo xam ne dañ koy jaarale ci moom mu tegal ñu ko ci loxoy soxna Jaara Buso mu tegal ñu ko ci loxoy Seexul Xaadim di ko seedeel bokki jullit yëpp ndax boobaak léegi ànd na kook ñun ngir ni nam ñu ko wax woon ni dina yëkkati ay pàkk jox ñu pàkk yi moo nekk nii ngeen gis mu ñu doon tegal xeer waaye tamit dana ko ànd ak ñun ànd geeg ñu nit ginnaaw bañ fa demee ba koy sàkku bis bu jàppal ñu ko yëkkati na addiya teg ca loolu it mënta ñàkk ñu seedeel ko mbokk yi di leen ko di sàkk képp kuy dégg kàddu gi mu ñaanal ko yàlla defal ko tawfeex ba lim am yéen liggéey ak sëriñ bi mu liggéey ci ko ci njortam mu mel ne xëy na dañ ko jox ay kàddu mu soññee waaye tamit ñu ngi beral ak siyaar akum nuyoo Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mi nga xam ne moo nekk suñu wet moom it di imam ci jumaay Tuubaa ji nekk ci naafila gi ñu koy masawu coono moom it xëy na wax dëgg yàlla waxtu wi xat na ci moom lool waaye nag biñ ko waxee mu xam ni lépp Sëñ Tuubaa lépp soxna jaar la waaye kilifaam la fi fekk ci muy sëñ Abdou Samad jaral na ko lu nekk loolu it ñu ngi leen di seedal ak taalibeem gi mu wane fii ak tawfeex ak ndimbal gi nga xam si def nañu ko dimbale nañu ci bis bi ba mën koo teewee ndax loolu suñu ndimbal la suñu sag la mu ne soxna yooyu ngeen gis ñoo jiite liggéey bi xëy na ñun dañoo nekk ci kanam rek waaye ñoom ñoo moom liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a tabax muy daara joo xam ne daara maam jaar la juñ bëgg a tabax fii Touba ñoom seen biir ñu fay jàngale alxuraan di ko royee ca daara ja nekk Poroxaan loolu nañ ko xamee ni ak royteef la ca daara ja nekk Poroxaan kon ñoo ngi delloo kàddu gu sëriñ bi di ko jéggalu ci coono yi bu baax a baax a baax. waaw ñu leen delloo am nuyoo bu baax te leen sant bu baax ci xalaat bu rafet bi ngeen am xalaat bu positif te mooy wutal soxna jaara daara ay soxna jaar dafa jàng
loolu itam jàpp naa defaluñ Sëñ Tuubaa lu ko gënal lii ci dëkkam bi waaw ko xam cër bi soxna si am ci moom ay turandoom it bu fi newoon daa leen bàyyi xel loolu ngir soxna si kon nag bi ngeen taxawalee lii na ngeen xam ne ànd ngeen ko Seex Muhammadul Muntaxa waaye man mi nga xam ne it maa leen ko jox lépp lu ma ci def ci turam laa koy defee ak ci ndigalam ngeen xam ne maa leen ko jox ci lu lew te du ma yem foofu itam mboolem fu ma am suuf tam jege Touba naa leen fa jox daara Soxna Jaara danaa ko bu yàggal dogalee fii itam liggéey bi noppi naa leen joxum Soxna Jaara joxum sama doom ngeen jàngal ko kon nag maa ngi leen di soññi te di ci ànd ak yéen te ñaan taalibe bi yëpp nag ku ci mën a dugal loxoom mu dugal ko ci ndax yàlla du xañ mukk koo xam ne jëf nga lu rafet ku ko jëfal lu rafet inna allaha la yudii'u ajral muhsinin kon nag nañ ci ñëpp jàppale daara ji noppi ngeen sanc ko bu jubluwaat ci yeneen daara ñu ngi leen koy ñaanal ngeen am ci tawfeex Sëñ bi ak ndimbalam Sëñ Fall di la sant bu baax di ci bég lool ci ñëw gi dafa dalale xarit nag yow dama xam ci yow pas-pas boo xam ne loo ànd ak loo ne rek dama ciy rafet njort lool jërëjëf ñaan leen bu baax baax na وكوني بها عبدا خديما له سهل ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm baax te di ko sàkk seen di nuyu xalifa général ku seen Muntaxa di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi loolu tànn ak wér ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax di sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sant soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso dañoo ñëwoon fii ci benn pàkk bu ñu Sëñ Abdou Samad Mbàkke baaxe woon ñu fas ko yéenee def benn daara soxna Jaara boo xam ne si ni dañ fay liggéeyale soxna Jaara ci lu jëm si wàllu alxuraan karim ak école moom lañ doon teg xeer bi tey jii bu ko defee kon daara jaa ngi noonu 33 Sindi di la tudd waaye Sëñ Abdou Samad daf ñoo changé loon tur bi ñu tuddee ko daaray Laj Sindi di ndax kenn ku nekk xam na ni baatu nasaraan bi sëñ bu mag bi daka daan bañ moo tax mu changé lu yoon ñu ko daara ji nag ay soxna rek la ay soxna kese ñoo ko jiite am nañ benn jiit nag bu ñuy wax bàyyi ko delloo daara ji nag am na ay zone yu bari am na Louga am na Dakar am na Ndar am na Thiès ay zone yu bari la te lépp ay soxna ñoo ko taxawee daara ji nag mi ngi tëdd si ay limu xasida yu ñuy jàng ak alxuraan am na ay groupe yoo xam ne tamit dañ fay jàngal alxuraan dañ fay jàngale xam-xam képp ku bëgg a jokk sa liggéey bi tamit numéro baa ngi ñuy affiché si baar bi ba tey tamit mën nga ñoo contacter si numéro bi 78 181 02 90 181 02 90 bu ko defee rek incha allah ñu xool noo def ba tàbb si liggéey bi. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine